asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaq di leen ko baal di leen ñaanal ak tawfiq saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey nag dañ leen indil gént goo xam ne géntu lëpp moom it bokk na ci gént yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di ko laaj moo xam da nga gént yor ko sa kër di ko yar wala da nga gént di ko dàq pour jàpp ko wala da nga gént ay doomi lëpp wala da nga gént di ko rey wala sax nga gént di ko lekk yooyu yëpp am na ay tegtal ak ay junju ñaar yi muy faral di tegtale bu fekkee ne koo xam ne dafa nekk di tasxiir maanaam sëriñ buy ñaan tasxiir mooy tàggat nit wala boog ngay ñaan aajo ngir jot ci waaye maa ngay ñaan dara pour jot ci maanaam bu fekkoon ne koo xam ne day tasxiir di dàq lëg su ko dàqee ba jàpp ko loolu dana tekki aajo ju fajo dana tekki yitti juy sotti waaye nag ñaare bu fekkee lëg la dikkee bu fekkee nit la dana tekki nit ku naqaree jàpp ci ñaan dana tekki aajo joo xam ne moom it ñu naqaree jot la ndax lëg ci boppam ci tabiam moo bindee noonu bu fekkee ci biir da nga gént jàpp ko ba noppi mu rëccaat maanaam dañ lay xamal ne ku naqaree tiyaa ngi noonu wala aajo joo xam ne day dem bay sotti ginnaaw bi mu génnaat say loxo loolu dana koy tegtale dana tegtale it bu fekkoon ne da ngay bëgg a jàpp dara ñu lay xamal ne yitte ji naqaree sottal lay doon it loolu lépp dana koy tegtale waaye daal bu fekkee dàq nga ko moom ba jàpp ko dañuy xamal ne danga ci sonn soog ko jot moo xam ko doon ñaan la moo xam ko doon listixaara nit ki wala yu demee noonu ba tey lépp bu fekkoon ne da ngay listixaar ab say moo xam ku góor ki ngay xoolal moo xam ku jigéen ki waaye kum ci mën a doon bu fekkee soxna la danañ xamal ne soxna su naqaree téye lay doon moom it maanaam boo ko takkee it waaw nga def ci ay ñaan mu soog a toog bu doon ko góor ki it ka saalika day nekk góor gu naqaree téye danay tekk loolu listixaaru sëy ba tey bu fekkoon ne ba tey da ngay listixaar ab sëy nga gént lëg dugg sab nekk loolu mën naa tegte la ñu lay xamal ne danga ci jot waaw waaye lëg ni mu bindoo moom it bu dee ab sëy moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la day nekk ku naqaree téye amma nag bu fekkee da nga yor maanaam sa kër nga gis fa ay lëg yu bari yoo xam ne yaa leen moom ci gént gi nga xam ne bokk nag ñi nga xam ne dañuy yar lëg waaye tëdd nga daal gént sa kër ay lëg yu bari yoo xam ne yaa leen moom loolu dana tekki alal dana tekki wërsëg waaye moom it wërsëg la boo xam ne ñaare du doon wërsëg wuy sax waaw boo yeexee tuuti rek mu génnaat ci say loxo loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax amma nag bu fekkee da nga gént sa kër fees dell ak ay lëg loolu dana tekk am ndaje wala xew wala yu deme noonu bu fekkee ay doomi lëg la nga gis ko sam nekk loolu dana tekk njaboot maanaam ay doom bu fekkoon ne ba tey da nga doon listixaar say gént gis ay doomi lëg sa nekk
dañ la xamal ne boo ko takkee da nga am ak moom ak njaboot. amma jëmmi nag fekkoon ne da nga gént jàpp lëk ray ko, loolu dana tekki ray moom ñaare li ci gën a bari benn loo jekku la wa ila muy sarax. waaw loo doon def ci ñaan, moo xam taskir la moo xam ñaan nii la nga gént jàpp dara ray ko, loolu day tegtale aajo ju faju, dana tegtale ab saraxit ci wàll ray moom ala kulli haal lépp looy def looy ñaan ba gént def ko rek loolu loo jekku la, loolu loo jekku la. amma jëmmi nag di lekk ndawal gi, moo xam gu ñor la wala ndawal gu ñorul la, lekk ndawal moom lu ci gën a bari ñaare naqar la wala feebar wala ay wax moo ci gën a bari. am na nag ñoo xam ne dana dikke ci ñoom alal, waaye naadiran la lu bariwul ci nit ñi. lépp daal ci mbooloo mi lekk ndawal gu mën a doon benn feebar wala naqar wala coow. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu gént tey, muy lët muy ay tegtal yu ñu leen indiloon yoo xam ne yu mat a jàpp la te ñaare bari na lu muy daje. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.